ci centre de démonstration bu Huawei bi nekk fii ci Pékin njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye ñëw saytu si liggéey bu mucc ayib biñ fi amal mu ñeel xarala yu yees yi rawatina li ñuy woowee intelligence artificielle mu ànd ak soxnaam di première dame Marie Khone Faye ak délégation bu takku kilifay Huawei yi dalal leen wonale leen itam ak solution numérique yi ñu taxawal ci ay fànn yu bëri Sénégal fas yéene liggéey ak ñoom ngir amal coppite yu am solo ñeel digitalisation Huawei di fësal taxawaayam ngir ànd seeg ñoom. Huawei daanaka lépp loo xamante ne mébét nañ ko def ñoom liggéeyu nañ ci ba am ci ay mbir yu xarañ yoo xamante ne mën nañ ko proposer gouvernement Sénégal. Gis naa ne mel na ni stratégie de digitalisation bi nga xamante ni axe fondamental la ak orientation bu importante sama gouvernement que daanaka ñoom jiitu nañ ci commencé liggéey te li ñuy liggéey boo xoolee balaa ñu ciy liggéey dara fexe nañu ba am waxtaan entre ñoom ak ministère yi nga xamante ne ñoo yore pàcc woowu. liñ ciy wattu rek mooy naka la ñuy def ba lépp loo xamante ne ñoom waxtaan nañ ko ak benn ministre mu doon loo xamante ne balaa ñu ciy sori mu fekk ne ministre bi nga xamante ne moo yore lépp lu wàllu su numérique ak transformation digitale joxe na okem ba pare parce que loolu dafay wane ne kenn nekkul sa département ministériel di xalaat solution yoo xam ne connecté wuñ ko stratégie de transformation digitale bi ñu am. ci nguurub président Bassirou Diomaye Faye xarala yu bees yi am solo lool ci ministère yu bëree mu doon gouvernement boo xam ni ñi ci ëpp ay ndaw lañu xam itam njëriñal numérique ci liggéey bi président Bassirou Diomaye Faye xaar ci ñoom rawatina jëwriñ bi ñu dénk wàll wi di Alioune Sall mi war coordonné saytu bi ñeel jëfandikoo numérique. secteurs yi ni ñu dugalante mën nañu permettre sax ci bu ñuy régler ay yeneen aspect maanaam gaawal maanaam mën a wattu sécurité maanaam mën a ñongal ni ñuy collecter impôts yeeg pour mën a am recette fiscale yu tax ñu lig tabax réew mi mën nañ ci lënkaale lépp luy sécurité waaye mën nañ ci lënkaale tamit lépp luy énergie ci nu mu gën a yombe ku ne xam na ni ñuy amee courant cher na Sénégal waaye ci smart grid yi Huawei du proposé mën nañ non seulement fexe ba connexion ak électricité egg ci gox goxaan yu gën a sori waaye mën na permettre tamit ñu wàññi facture énergétique bi pour gouvernement bi ak pour citoyen sénégalais fu mu mën nekk ci biir Sénégal te loolu ci lu ñu war a mën a dem la dox ci jëm fu sori ak partenaire bu mel ni Huawei ndax comprendre nañ ñun fan lañ bëgg a dem te gëm naa ne ministère yi tamit xam nañ naka lañ fay demee. mu doon visite bu am solo mën a am njeexital ci partenariat yi Sénégal nam amal ngir doxal projet bi ci yéene bi njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye am ngir Sénégal mën a moom boppam xarala yu bees yi am ci wàll bu am njëriñ.